ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. seen émission bi di 21e siècle ñoo maan mbégte lool nag ñëwaat ak yéen ci seen thème du jour tey nag ñu war a waxtaanee wàllu immigration clandestin comme ni ngeen ko gisee maanaam mbëkk mi ak xale yi jël bateau yeeg gaal yeeg yu mel noonu. tey nag ñu am fi ay invité yoo xamante ni yu am solo la waaye balaa ñu leen di présenté dañ leen di wax ne ñu ngi fii ci Sousa boutique Sousa boutique mi ngi nekk ci corniche bu Serigne Cheikh mu Serigne Salih yi di ngeen gis numéro téléphone yi foofu ci suñuy suufu écran wala ngeen woo leen ci 77 092 29 64 voilà di leen fàttali tamit tey suñuy invité mi ngi tudd Abdoulat Dione ma nga ne toog ki nga xamante ni tamit mooy Moustapha Diouf mi ngi ni toog ci sama càmmoñ ak Massamba Sarr Kazou Rajab mi ngi nii toog ci sama ndeyjoor ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ousmane Niang moom nag yaakaar naa ni war nañ koo xam ndax moom mooy gérant boutique bi moom ak Soxna Ndioba ak Serigne Omar Sow ñoom ñooy gérer bi Sousa boutique bi nga xam ne mooy Sousa boutique voilà. waaw kon ma jox Massamba borom Kazou Rajab mu nuyoo Massamba ñu ngi leen nuyu baax. asalaamaaleykum waa Sen Vision ñu ngi nuyu ñëpp képp kuy bàyyi xel site bi di Sen Vision. di siyaar tamit al oustaz al juma defal lu baax a baax tamit ànd ak yéen plateau bi. bu ko defee kon dañuy jox Cheikh Abdoulat Dione mu daal di nuyoo moom tamit le grand célibataire Cheikh Abdoulat ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. jërëjëf oustaz Juma jërëjëf ci li nga xam si ne boole nga ni ci émission bi di 21e siècle donc ñu am mbégte ak kontaante ànd ak yow ci émission bi ñu ngi lay ziar bu baax di ziar ñi nga xam si ne ñoom lañ bokkal plateau bi yëpp. Moustapha Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar dara si jàmm seen émission 21e siècle. ñoo ngi lay fay oustaz Juma Ndiaye di kontaan ci invité ngeen ñu invité aussi tey kontaan di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax. Ousmane Niang ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziar di la dalal seen émission 21e siècle. Oustaz ñoo ngi lay fay di la ziar bu wér di nuyu sama mbokk taalibe bi ma bokkal émission bi bu baax a baax di leen béy bu baax. fii mooy Sousa boutique dal leen ak jàmm fii ci Sousa boutique waaw mani la ahlan wa sahlan fii nga xam ne mooy Sousa boutique lépp loo leen di wër ci luy taxal jigéen tout ce qui augmente la beauté de la femme fii ci Sousa boutique la fekk baax yii xeeti robe ngeen yàgg wër yii xeeti robe ngeen yàgg def ci seen biir xol ma nga foofee nga xam ne mooy Sousa boutique ci mim réew demal fu la neex waaye façon robe yi nga xam ne foo ko sol ñu xoolaat la foo dem sentir na ca dëgg-dëgg nag sañse nga du fenn fudul fii ci Sousa boutique xoolal ma yii façon pochette yu machallah yii façon dàll nga xam ne façon dàll boo bëgg rek ma nga Sousa boutique dàll capp ya dàll carax ya ay Sousa boutique mu waay jupe ya oh body tekki andil leen ay abaya yu tarkal ña nga nekk foofii ci diwaani Touba sur la route de Ndiouga Kébé en face la banque EBA gérant ba di Ousmane Niane di xale bu am jom te gëm boppam waaye nag fonk liggéey jokkool ak ñoom ci 77 092 29 64 wala 76 452 35 98 li ma gën a neex ca ñoom mooy lu ñu la jaay dafay am classe lu ñu la jaay dafay am qualité xale yaa ngay dem fu ngeen jëm ñu ne ma Sousa boutique ca dëgg-dëgg bu ngeen bëggee lu baax Sousa boutique la beauté de la femme notre priorité. mbokk yi comme niñ leen ko waxee léegi ñu ñëw ak yéen seen émission 21e siècle tey nag ñu war a waxtaanee thème bu am solo thème d'actualité mu jëm ci wàllu immigration clandestin muy wàllu mbëkk mi comme ni ngeen ko gisee ci jamono ji leen fàtte nag ñi ngi fii ci Sousa boutique gérant di Ousmane Niang ak Soxna Ndioba ak Serigne Omar bu ko defee tamit suñu ñu fiy jaay ay matériels yu am solo yaakaar naa ni di ngeen gis numéro téléphone yi ci suufu écran bi kon dañuy daal di commencé ci Massamba Sarr Kazou Rajab Massamba jamono yi gis nañ wàllu immigration clandestin mu doon loo xam ni phénomène la naka jekk nag mi ngi daan am mais léegi dafa mel ni dafa gën a bari yow lan nga jàpp ni moom moo koy waral Massamba. waaw asalaamaaleykum encore une fois maa ngi siyaaraat yëpp di rafetlu tamit sa question ma ñëw si sa question xam nga maam comme jamono bi ñu toll nii yaakaar naa jële fi lu mel nii nekkul lu yomb. ndax fii jamono toll ak jeunes yi coono bi toll. ak tamit xëy bëgg génn tamit situation yu nekk maanaam daal bëgg nañoo tekki te looy faral dégg ñu naan maanaam taal bu dee tàkk da nga koo ëffee nu ne. yaakaar naa ñenn ñi seen xel fu mu toll mooy yegg gaal dem wuti ñenn yi tamit seen xel fu mu toll mooy toog Sénégal jéem a wut liggéey. la tamit maanaam ku nekk fa nga koy yëgee rek yaakaar naa ñoom foofu la tollagoon lu gën a xool si kii bi ñu gën a ñëw incha allah.
d'accord kon moom bu ñu ko déggee dafa mel ni daal mbir mi yëg-yëg la ak tamit ñàkk am li ñuy tuddee satisfaction kon bu ko defee Cheikh Abdou Lahad Dione Abdou Lahad question bi ma posé ma Samba laa lay posé mu ñu gis ni phénomène la dañ naan sax léegi fléau la muy xale yëpp ñu ngi mbëkk ci géej yu mel noonu yow lan nga jàpp ne moom mooy cause bi exact waaw jërëjëf ginnaaw ba la nuyoo bu baax di nuyu ñi nga xam si ne ñu ngi ci plateau bi nii ñëpp ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel di masawu d'abord rek coono di ñaanal itam ñi nga xam si ne ñàkk nañ ci seen bakkan comme ni ñu ko mën a jàppee ci ñaari fan lu toll ci ñaari téeméeri nit ñàkk nañ ci seen bakkan kon donc mu nekk loo xam si ne lu metti la lu jar a waxtaane la nag wax dëgg yàlla ci période bi nii ñu mën a wax tamit ne li ko sabab xaw na bëri voilà wuute ne xaw na bëri bu nu poussé tout dem ba ci bu njëkk année 1900 jëm kaw booba dañ doon jàpp ne ci aspect politique la woon par exemple guerre day am ñu gis ay refusé booba sax ci day am ci li nga xam si ne mooy day am ñu jógee Europe ñëw Afrique wala sax ñu jógee Afrique dem Europe booba ci aspect politique la ñuy wax maanaam day refusé waaye jamono bi li ñu mën a jàpp mooy aspect économique la voilà aspect économique donc mooy ñoo xam si ne pays pauvre ñoo xam ne dañoo dëkk ci pays pauvre jóge fa wuti ci pays xam pays riche kon donc mooy ñoo xam ne dañoo amul wala fa nekk amuñu satisfaction ci seen wàllu économie ñu mën ko ñu bëgg ko wuti ci yeneen réew yu ci mel ne Espagne moo waral tey bokk na ci li gën a tax tey loolu nga xam si ne mooy immigration clandestin ñu mën a wax mooy tukki bu légalul boo xam si ne jaaruñu ko fi ñu ko war a jaaree te mu nekk jaar boo xam si ne ci ndox la mu mën a jur lu bari nag xam naa ñu yemandi foofu ci kanam ñu gën a puusandi wax lu gën a tax loolu lan moo tax mu war a am loolu moo tax mu am merci beaucoup Cheikh Abdou Lahad Dione yaakaar naa moo ko Massamba ku ci nekk laal nga ko dafa mel ni aspect économie bi ñu ngi koy tudd ak tamit manque de satisfaction rawatina sunu réew yi nga xamante mooy les pays Sahel yi nekk nii mu doon lu metti loolu damay ñëw ci sama càmmoñ ci sama xarit Moustapha Diouf Moustapha question ma posé ñaar ji laa lay posé yow lan nga jàpp ne moom mooy cause bi waral xale yi tey ñoom ñëpp jël mbëkk mi ne nangootuñoo toog Afrique rawatina Sénégal waaw ñoo ngi lay nuyu di la siyaar tey ñaan suñu borom mu yërëm ñi nga xamante ne bi seen njaboot ñi nga xam ne des nañ ci biir ndox mi ndax seen waajur bëggeewuñ ko woon noonu te ñoom ñoo ñuy dem tan gis naa ne bëggeewuñ ko noonu ndax ku ci jàpp ne tey ji boo demee doo egg et puis booy retourné doo dellusi yaakaar naa kon dem ngi du am ndax ku ci nekk da nga gis ne rek booy dem tey ji di nga yegg te boo yeggee di nga tekki loolu moo leen tax a dem waaye ku ci jàppoon ne tey jii booy dem doo yegg moom yaakaar naa loolu day daal di nuuru xaru kon bu fekkante ne buñ jàppoon ne bu ñuy jàpp ne bu ñuy dem duñu egg kon duñ dem mais chaque jour rek ñi ngi gis ne bu ñuy dem rek ñoom li ñuy jiital seen xel mooy dinañ egg te suñu eggee dinañ tekki donc nag li nga xamante ni moo leen tax a génn moom métti bi moom jéggi na dayoo daal ci askan wi ndaxte ñëpp a ngi koy miti lu te it wax dëgg yàlla kilifa yi jàq nañ maire yi jàq nañ parents yi jàq nañ ñëpp jàq nañ ndaxte ku ci nekk am nga ci mbokk mu ci dem ku ci amul mbokk mu ci dem yaa ngi xalaat ne di nga ko mas a am kon loolu boo gisee maanaam tey ji ñu di ko miti lu xëy na ndax nag ñiy dem li leen tax a dem ku ne xam na ko li leen metti fii te mënuñu koo faj loolu rek moo leen tax di dem fee waaw kon bu fekkente ne maanaam loolu am na rek dañuy doole ñaanal ñi nga xamante ni des nañ ci biir. te merci beaucoup Moustapha Diouf mu am solo lool danga may joxal kàddu gi Serigne Ousmane Niang Ousmane dafay mel ni ñoom ñett ñëpp pratiquement ñoo bokk lenn li ñu wax muy aspect économique maanaam ñàkk a am lu doy fii yow Ousmane lan nga jàpp ne yow moom moo waral xale yi di mbëkk. xale yi ci misaal mooy dañoo sës. maanaam sës. réew mi nekk fi di góorgóorlu rek dafa metti waxuma la nga nekk fi te jàppoo si dara Sénégal nekk fi di góorgóorlu da ngay daj lu mu nekk amul loodul njàpp ma teel di góorgóorlu te dara du sotti waxuma la nga nekk fi te jàppoo si dara ci jàppul si dara ba pare gis ay moromam di faj ay li ñuy tuddee buumu gàcce la di faj ay soxla te moom soxla boppam sax du ko mën a faj kooku kenn waru ko jox tool maanaam ñun suñu gouvernement bi ñooñu njëkk a seetal d'accord ñoom ñooñu taxawul ci dara sóoruñu jeunesse bi ci dara léegi nag xale yi li ñuy def nii ñoom buñ bëggoon mu dañ buñ bëggoon mu dakk nekkawuñ fi lenn loolu seen bopp lañ fi nekk ñoom ñëpp a yem d'accord xale yi kenn waru lañ jox benn tool man damay faral di seetaan di déglu ñuy wax naan dañoo war a fexe ba parents yi téye xale yi parents yi mënuñoo téye xale yi day am na kër yoo xam ñoom mënuñoo génn di yalwaat te mënuma nekk góor dëkk ci kër lu mat fukki nit nekk fa sama papa dem ba nekk mag sama yaay nekk mag samay sœur ñëpp nekk
man léegi man mënu ma leen fajal benn soxla buñ añee duñu reer léegi lan laay def d'accord bu ma góorgóorloo ba gis ne bu ma yàgg damay nekk ci réew mi def ci 5 ans mënu ma am dara 5 ans di góorgóorlu di liggéey bu nekk dama ko ne mënu ma am dara te dama yaakaar ne bu ma génnee am leneen lu ko tane. merci beaucoup Serigne Ousmane tegal foofu sa baaraam mu am solo trop yaakaar naa kon yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen wax mooy dafa mel ni dañoo gis ni maanaam dafa am benn déficit économique bu am maanaam bu metti boo xamante ni mi ngi fii ci Sénégal te yéen ñëpp maanaam souligné ngeen ko mais Massamba kii dafa wax léegi ci rôle des parents yi ci boppam li ñu waroon a def daa mel ni defuñ ko donc ni ñu waroon a entretenir jàppale ko seen njaboot mais est-ce que loolu lay la ci ni xale yi dañoo war a dem mbëkki gaal ga ndax bu fekkee ne yow ki nga ne da ngay génn ngir dem jàppale ji ko bu fekkee da ngaa dem far dee ca géej ga est-ce que dana ko jarati maanaam rôle des parents lan nga ma ko mën a situer waaw jërëjëf Oustaz li ma la waxoon léegi rek maanaam ku nekk gis-gisam la am na ñoo xam ne jàpp na ne maanaam génn war gaal mayu tax ñu tekki am na ñoo xam ne maanaam jàpp na ne tamit dañuy liggéey bay xas tamit maanaam yàlla dañoo bind te kenn ku ne tamit bul fàtte ne li nga war a am da nga ko am ba nga la ngaa génn àdduna mais nag am na ñoo xam ne seen wërsëg dañuy bëgg anticiper ko mais nag yàlla tamit li mu tudd tamit sa àdduna destin bi da nga ci jaar ñu war a jaar ci gaal dañ jaar ci gaal ñi si war a faatu dañ ciy faatu mais nag li si ëpp solo tamit mooy parents yi dañ si def rôle boo xam ne rafetut ndax benn instant comme waajur yi léegi ñenn si waajur yi au lieu que ñu jël seen doom tenir ko di ko gëmloo ko benn kàddu ne que nit bu góorgóorloo te muñ comme nu faral di wax naan borom karaw gi ñu ñàkku dara di ko sëfal si nopp bi bu amul sax mu koy soññi ne ko nit kat wut na fi ba xëy faatu te amul yàlla bu tuddee am na da nga am kooku maanaam da nga def si boppam dara mais boo yeewoo fajar sa doom xëy wuti bay bëgg a dee ñëw amul nga ñëw nga dal si kawam ne ko yow say morom rek fi tekki moo boobu mu koy fanaanoo di ko tëdd di koy yeewoo chaque jour mu xëy nga dégg nga xëy xase alors que xale yu bëree bëri loolu tamit ñu xëy jël gaal parce que xas wi ngay bàyyi sa kër chaque jour nga koy dégg say parents di la ko wax ñi la war a soutenir wala la jàppale ñoom ñoo lay xas xam nga foofu gaal moo gën a sedd boo dee xool moo tax ñenn ñi seen xel xaw a gàtt ñuy war gaal di dem ngir lan xas wi ñuy dégg seen kër te bëgguñu koo déggati dégg nga parce que damay faral dégg donc loolu nga xam maam doom bu tekkee bari ndey dëgg la waaw loolu dafay am mais boo tekkeegu da nga dégg lu ne mais nag loolu tamit bu mu tax ñu tayle seen live def loo xam ne tamit ëllëg dina leen si xeebe mais Massamba damay gis tam da ngay nekk ci kër peut-être ak say doomu baay wala yu mel noonu mais ñoom peut-être ñu am benn moyen bi yow amoo ko loolu tamit est-ce que bokku ci les inciter xale yi ngir ñuy gën di dem ci gaal waaw loolu moom man sama gis-gis man parce que àdduna ku ne gis-gisam gàtt xel mënu ko passé parce que yàlla mooy kii maye ku sa biddu xam a fenk xam nga nu ko faral di waxee waaw da nga fecc mais li gën a wóor mooy nit da ngay xam li la war mooy xëy dem wuti wut fa nga war a wute sabab na nga war a sabable bu la yàlla mayee nga xam ne bu la yàlla mayee gu tamit xam ne yow da ngaa war a gut am mais boo dem da nga am mais man yàkkamti daal man lu ma contre la quoi man daal d'accord da nga contre la très bien da nga may joxal Massamba kii ma ngi doon wax sànq ci enfant Abdoulaye ñu doon wax sànq ci rôle des parents mais man rôle bi nga xamante ni état bi war na koo jouer tamit parce que tamit état bi moom li muy faral di wax mooy Sénégal dañoo amul ay diplôme dafa mel ni kon réew diplôme la te boo xoolee borom diplôme yaa ngi fay dem mais tamit dañ naan dañoo amul formation professionnelle léegi yow noonu nan nga ma ko mën a décrire ak nan nga ma ko mën a leeral. très bien ginnaaw ba sama naataange waxal li am solo muy rôle des parents d'abord mooy lu njëkk muy responsabilité des parents. donc tamit li nga xam si ne mooy état bi da ci am benn responsabilité. mais faaw ñu xoolaat bu baax dañ ne réew mi ne xoolal état ba nga répercuté wàcc ci jeunesse am man fi may wax dama naan crise des compétences qui tend vers une crise de conscience. Très bien donc compétence damay jàpp ne moo des. compétence voilà compétence ci sunu njiit yi. ne compétence mooy maanaam mën-mën bi ma koy wax saa su ne tamit ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. comme ni ko Amérique di waxee dem damay déglu édition spéciale Amérique bi ñoom ni ñuy tànn seen ministre di ko tànn ñi leen di jiite mais Sénégal amul foofu. donc je pense que tey moo waral lii lépp. daa mel ni Sénégal ñoom ay diplôme la ñuy tànnee wala. waaw diplôme ak yaa ma neex. ak yaa ma neex d'accord voilà ni ñu koy waxee. waaw am na diplôme BSC am na yaa ma neex. diplôme tamit kenn xamul yan diplôme nga am. ah oui vraiment dégg nañ fi des fois ñoo xam te ne ngay naan dañuy soutenir thèse mais fan la ko jëlee peut-être réew mën nañu ko jàngee je ne sais pas xamuñu. donc mooy répercuté ba ñëw ci jeunesse bi
maanaam mënuñu satisfaire ses besoins moo waral tey coono yëpp di am. mais tey yaa ngi ko dégg président di wax naan par exemple ñi nga xam si ne ñu ngi leen nommé buñ fi def mbumbaay buñ fi def ndàngam wala sax buñ fi def yenn kii yi ñooñu ña ngay xalaat maanaam nun satisfaire ñoom seen askan mais fàtte nañ jeunesse bi. pourtant buñ la falee. effectivement man dama jàpp ne même jeunesse ba nekk sax fongolo mi yow war nga ko bàyyi xel te buñ la falee. ci liggéey jeunesse su Sénégal ñëpp la mais pas jeunesse su parti loolu day répercuté ci ñëwaat ci dafa am ñaari façon politique te gars yi bànju xel mooy jamono bii ñaari façon politique yi am mooy politique boo xam si ne par exemple dafa nekk politique pour prochaine élection ak politique pour sa prochaine génération. d'accord est-ce que xam nga fi may wax bu baax. prochaine élection mooy lan nee naa politique pour ñu falaat. gagné yi élection yi. très bien gagné élection yii di ñëw mais bàyyiwuma xel ci sama génération mais su fekkee da ngay politique di bàyyi xel sa génération maanaam say xale say ndaw ñi ñëw ëllëg yaa leen war a former yaa leen war a jox liggéey yaa leen war a taxaw boobu am na noo war a taxawee. mais boo taxawul noonu tey mooy tax jeunesse bi maanaam conscience bi duñ ko am. parce que mais Abdoulaye dagguma la mais damay faral dégg itam ñu naan ñoom. di def nañ lu mel ni DER. ñi ngi financé ndaw yeeg ñu mel noonu est-ce que financement boobu dëgg-dëgg àgg na ci ndaw mais financement bi fan lay dañuy dégg financement rek mais financement nu ñu koy joxe mais pas suivi amul suivi. suivi d'accord. sa koñ gis nga fa ñoo xam si ne am nañ ci DER bi. amul. man sama koñ xamuma ko am ci DER bi. ba boog sax comme li ma waxoon mooy politique pour prochaines élections maanaam say ñooñ. te bu fekkee ñii am rek ñoom ngay jox. wala doomu ñi nga xam si ñoom ñooy jàppale ñoom ngay jox. waa bàyyi ñeneen bi mooy tax fipp du am. dëgg la solution du masama tant que ñi ngi def politique prochaines élections. te bàyyiwul xel seen génération bii. taxaw leen di ko wutal leen ay liggéey. jàpp leen pourquoi pas sax ñu leen di jàppale parce que tey boo doon jóg sax tey bu benn waaye par exemple on naroon na bu doon jóg tey wut benn entreprise buy jóg di daanu. dañ koy fakastal. gis nañ fi ay ñoo xam seen rajo lu ñu yor. bu ñuy jéem sax di wut ay employé ñu leen di jéem a fakastal pourquoi pas ñu naan fay ñu impôt fay ñu nangam donc réew mi kañ lay développé. bu fekkee ñi war a taxawu jeunesse ñoom état bi amul taxawaay pour dimbale wala mënul sax jox ñëpp yow un simple par exemple un Samba mi ngi góorgóorlu am entreprise am di jéem a jàppale ñeneen ñu koy fakasal bon réew mi day gën a métti kon état bi am na ci rôle responsable bu mag waaye nag dafa mel ne man bu ma sama xalaat day mel ne bu doon 100% la 50% sax mataloon ko moo war a tey jeunesse bi def lu ne mooy def ñu def ne très bien loolu lu am solo la Moustapha yaakaar naa dégg nga li Massamba Kazu Rajab wax ak Serigne Abdoulaye Thion mu mel ni ñoom lépp dañ ko kii mi ngi ko versé ci xëy na ñàkk doylu toujours fi lay wax kër tamit mi ngi ko versé ci wàllu état bi est-ce que état mën na def lépp est-ce que tamit ñun ndaw ñi tamit d'une part xaw ñoo bëgg lu yomb daal jékki-jékki rek bëgg a doon milliardaire. non xam nga jékki-jékki bëgg a doon milliardaire moom boo ko dee dégg moom ku ne bëgg na koo doon mais ak façon doon yi nga koy doon maanaam ni nga mën a def ba am ko maanaam na nekk ci liggéey boo xamante ne bii daal ku ko dégg naw la. loolu daal moo ci ëpp solo. li nga xamante ne bii sama naataango bi wax na ko aussi dafa am loo xamante ne bii du ñàkk a doylu daa am loo xam ne du ñàkk a doylu parce que nit su fekkante ne maanaam dafa am lu muy bañ ci boppam rek chaque jour rek mi ngi am lu muy jànkoonteel mi ngi am lu muy bàyyi ginnaaw ki nga xam ne amul dara lu muy bañ nag kooku moom chaque jour mën na dunde nu ne mais ki nga xam ne chaque jour mi ngi naan sama rakk yi sama yaay sama mag yi sama baay yi xam nga loolu dafa metti loolu dafa metti nga di ko dund chaque jour yow nga dem ba nga xamante ne bi comme ni ko sama naataango wax sànq moom wax na ko sànq ci biir waxam nee na da ngay gis koo xamante ne bi day nekk ak ay waajuram ñu yor ko ba mu màgg war a yor ay waajuram war leen a teral léegi dèjà moom amul lu mu liggéey kooku li nga xamante ne bi xalaat na ko pour def ko pour tekki rek loolu lay def xam nga xel yëpp bokkuñu yem daal tous les moyens sont bons moom daal naa am rek voilà moom loolu rek lay gis moom loolu rek lay gis mais am na ñoo xam ne man fi ma d'accord mooy am na ñoo xam ne dañ naan xale yi li ñuy def xaru la man loolu daal la boobu baat daal la mënu d'accord daal waaye saa bu doon xaru nag li muy doon yow géej boo xam ne xamul fu mu toll sa waay loolu mënu ma si d'accord nga ñëw di ci soobu tam loolu tam te nga jaar ci la voie normale mu dem tukki buy ma baatu xaru ci boobu moo garaaw boo ko jàppee xaru man du ma ko jàppee xaru man xare laa koy jàpp parce que ki daw ngir wuti ngir defar réewam ak defar ginnaawam ak fondé njabootam fondé famille bien bokkut ak ki nga xamante ne bi maanaam dafa dem pour xaru ji xaru dafa yomb xaru kay koo ko bëgg a def man nga toog fii rey sa bopp léegi bu dee xaru rek ci loolu ci ni ma gisee xaru ak ni ma ko déggee ak ni ma ko xamee yow daal jàppee ko xaru non jàppee ma ko xaru xare daal nga ko jàppee loolu laa ko jàppee parce que dafa dem wuti kooku dafa dem wuti demul ngir faatu bu dee pour dem pour faatu rek faatu moom ku rey sa bopp moom lu yomb la mais demul ngir faatu dafa dem ngir wuti tey ki nga xamante ne bii day dem amul benn yoon bu muy defee boppam ci ne maanaam moom day faatu
chaque jour mi ngi jàpp ne rek gaal gi moom day jàll ñi ne ci gaal gi chaque jour ñi ngi jàpp ne rek ñoom dañuy arrivé chaque jour ñi ngi jàpp ne dañuy egg chaque jour ñi ngi jàpp ne bu ñu eggee dañuy liggéey chaque jour ñi ngi jàpp ne bu ñu liggéeyee dañuy am chaque jour loolu dañuy gis ñu leneen lu loolu su fekkoonte ne maanaam da lay wér ne tey ji boo doon dem doo egg doo dem boo ci amee lu la wér doo dem parce que kon looy wuteeti su la leer ne boo demee faatu kon sa njaboot bi nga doon bàyyi ginnaaw pour bëgg leen a defar bëgg leen a teral kon lu muy jariñati amatul benn importance léegi daal li ñu war a wax mooy nañ ñaaxaat xale yi waxaat ak parents yi jigéen ma ñaaxaat xale yi te wax ak suñ njiit yi nga xamante ni ñoom nag ñoom ñoo jar a waxal surtout ñooñu moom ñoo jar a waxal parce que ay licence de pêche ak fi mu toll nii ñi daan nekk ci géej gi di daan seen doole di góorgóorlu léegi loolu lépp léegi seey na sax na géej gi jaay nañ ko léegi ñi ci daan nekk di ci tey seen bopp ñi nekk ci tefes gi di fi ñëw di ci am dara ñooñu léegi kenn mënut a am dara léegi kon léegi lu ñu bëggati léegi te boo waxee ñu ne xale yi ku amul liggéey amoo foo jàpp amoo loo def ñii jàng ba ami diplôme amuñu luñ liggéey amuñu dara luñ def mais luñ bëgg léegi nag léegi toog leen rek dee ci tumburanke googu état moom ku koy ñuy bëree bëri boo ci dee xaar état sama waay du sotti merci beaucoup Moustapha loolu am na solo trop kon comme ni ngeen ko déggee noonu moom kon daa mel ni lépp seetal na xale yi ban seet wecc waaye taxal na état bam tax rëpp mais Ousmane est-ce que d'une part du tam xale yi dañoo xaw bëggul yomb comme li ma wax sa waay parce que 300 000 yi ngay jël di ko dépenser di ko duggee ci gaal gi mais loolu boo ko investir war ngaa mën a def dara nag parce que am na ñoo xamante nii ba ñuy départ amuñ sax 50 000 kii wax na ko léegi am na ñu ubbi entreprise ñoo xamante entreprise bi 50 000 ci lañ ko ubbee yow nga yor 300 000 xaatoo leen dugg ko ci ay gaal est-ce que loolu tamit du ñu ñoo ko teg suñu bopp. xam nga léegi bi ñuy démarré nee naa xale yi dañuy sës maanaam exemple kii maa ngi dégg ñu wax benn baat mu mel ne yàkkamti xam nga ki nga gis mu dugg si gaal tey boo ko introsé bu toogee waxtaan dina la wax ne la moom Sénégal liggéey na lépp amul lu mu liggéey kooku dina la wax def naa mécanicien def naa métallique def naa dina la limal liggéey yi mu def yëpp te dara du si jàll xam nga kooku yàkkamtiwul kooku moom xëyul rek dem ci gaal léegi kii lijjanti 300 000 yi xam nga exemple imagine tey jeune boo xam da ngaa yor jabar yor kër yor famille léegi toog 1 an dajale mën cee dajale 300 000 daa tuuti toog 1 an nga mën cee dajale 300 000 léegi kooku kañ lay réussir ci àdduna. mais Ousmane en fait dama gis ne am na ñoo xam ne tam ñoom seen dépense quotidienne rek la ñuy lijjanti am na ñoom dañuy xëy sax dem ci marché soog am dépense mais yow nga mën a dajale une somme de 300 000 francs. mais il faut essayer à faire quelque chose. maanaam gaal. waaw ku ñàkk jom du ci dugg. bépp personne boo gis mu dugg ci gaal xamal ne ku am jom. kon daal ñu am jom nga leen jàppee. waaw ñoo ëpp jom ci réew mi ku ñàkk jom du dugg ci maanaam am na ci yoo xam du risqué. xam nga lan la. àdduna moom lépp risqué la dugg ci oto dugg ci gaal mais man maanaam encouragé wu ma kenn pour mu dem ci gaal yi mais damaa xam réew mi lu fi nekk man dem naa Europe mënu ma faa toog ma ñibbi si waat mais dafa am nu mu demee. kon yow waaw dafa am nu mu demee mais bu demeewul woon noonu. man maa ngi mbëkk ci gaal yi ñoo yem. voilà yow bi ngay dem parce que kon yow témoin bu am solo foo jaar ci gaal yi nga jaar wala ci voie normale. man bi may dem suñu borom suturaal na ma. amoon naa liggéeyante bu ma yóbbu. dama demoon pour liggéey. bi ma demee. même pas une semaine ma gis lii nit ñi di daj foofu noonu. xëy na xam nga pexe yëpp yàlla ñëpp yemuñu yooyu pexe. dëgg la ma gis li gars yi di daj foofu ci talibé ak ci riz bi di jaay. ak man li ma bàyyi sama ginnaaw. ci bi ma retourné bi ma ñibbisee léegi ci laa kere lii nii. sawaay nag yow dimbale nga ma non écoute ma déglu parce que tamit yow lii ngay wax da nga kaa war a wax xale yi dégg ko baax mu yow dem nga Europe tenté doxul nga ñëw. mais ma découragé wu loole man damaa def une semaine laa fa def mais bi may dem boobu am naa moyen bu war a mën a tax man maanaam bi ma demee xool fekk am naa lu ma bàyyi ginnaaw ma xalaat ne temps bi may defaat fii en zéro laay tàmbaliwaat léegi bu ma retourné waatee fi ma xas ba tàmbalee liggéey ñu xam ma fa ba pare xam ma nekk ma woon fii bu ma fa delluwaatee loolu muy ëpp sens que ni ne ma toog fii parce que fekk en zéro laay tàmbaliwaat mais bu fekkoonte ne jàpp ma si dara man foofu laay toog mais boo fekk ne am naa lu ma bàyyi ginnaaw damay bañ a perte lii perte la parce que fekk xaw ma nu muy demee mais bu ma bàyyiwul woon dara rayante dee liñ naan xaw ma barsa maam rayante rek parce que man may dem liggéey ma taxaw ju mais bi ma gisee ne taaba bi am fi moo am fële léegi est-ce que ñiy def Europe loolu mën nañ ko am fii ñëpp bokkuñu yëpp d'accord da nga gis daal ñoom dañoo amatul pexe daal maanaam pexe lañ amul dañoo sës pexe lañ amul wallaahi lazim kii mi ngi wax ci wàllum diplôme léegi fii ngay gis ay boo yoo xam ne buñ la génnlee seen i diplôme yow nga génn ci ñoom am naa sax benn waay boo xam réseau la yor réseau télé moom la yor câblage yi nii. waaye si te la dafa fees ay diplôme ba fees dell mais déposé na bay bëgg a dee mënu am liggéey. sama mag bu jigéen man dafa jàng ba
jot ay diplôme ba fees dell amul fu mu war liggéey amul liggéey xam nga lan la mujjee sama papa moo ko mujj jël ubbil ko transfert mu nekk ci di liggéey waaw vraiment kon nga xam ne diplôme xam nga kooku am na ku ko jàppale mais ñi amul ñu leen jàppale léegi nag dañuy obligé dugg ci gaal gi daal waay loolu daal nga gis yow jàng mi sax amul njariñ mais xale yi léegi dañuy jàngi ba pare di taxawal ñoo fi nekk di jaay café ñoo fi nekk di def leneen liggéey bu baax la de mais waruñoo yor seen diplôme yooyu ba pare maanaam mënuñu état mënu leen a jël léegi ñooñu bu ñu amoon pexe tey borom diplôme yi nga fi gis yëpp ku leen mën a lijjanti ñu dem d'accord merci sëñ Ousmane kon dégg nañ ko baax moom yaakaar naa li ñu naan témoin oculaire la ndax moom dund na ko waaye ba mu fa demee nag yàggu fa ñëwaat na ngir gëmloo nee na sax du leen gëmloo loolu waaye moom jàpp na ne daa war a retourner au bercail comme ni ngeen koy waxee ngir gën a liggéey donc mbokk yi ñu fàttali ne yéen a ngi seetaan seen Senevision ñu leen di wax nag joyeux anniversaire ndax tey la am 1 an Senevision di sant yàlla tamit ci émission bi nga xamante ni ñu ngi koy def di ñaan yàlla mu dem ba nekk télévision yi mag a mag a mag leen fàttali tamit ñu ngi fii ci Sousa boutique nekk ci corniche bu Serigne Cheikh mu Serigne Salih ñuy jaay ay yére yu rafet di ngeen gis suñu numéro téléphone ci sunu suufu écran bu ko defee kon dañuy daal di ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy wàllu conséquences yi mën a jur Massamba borom Kazu Rajab conséquences yi maanaam suñu gisee jeunesse su lëmb Abdoulaye Dione wax na ko léegi dans 2 jours 200 personnes faatu donte état baa ngi koy weddi mais am na ñu ko confirmé xale yooyu yëpp di dem te maanaam ñu rewoon Sénégal moom mooy dëkk boo xamante ni 60 wala 70% ñëpp ay ndaw lañ loolu fan la mën yan conséquences mën a andi réew. waaw jërëjëf Al Oustaz conséquences yi moom bari na trop lu may faral di wax rek jeune dafa am tamit loo xam ne maanaam moom moo ko war. donte tamit yaa ngi xëy di sabablu xëy di wuti à chaque fois tamit del bàyyi xel ne yàlla mooy kii maye dégg xam nga yéeg si gaal ngir lan ngir bëgg a tekki comme ni ko sama ndaatoo nga wax léegi bëgg a tekki nga bëgg moo tax nga yéeg si gaal mais comme ni nga ko waxee somme bi nga jël 300000 nga génnee ko pour tukki waaw mais li ko indi soo ko toppee mën na indi leneen mën na indi leneen xam nga tukki du ñëpp la seen wërsëg nekk foofu donte tamit ñi faatu suñu borom moo ne dana seen bakkan foofu lay des parce que yàlla moom képp ku matal la ngay dem waaw ñoo ko sabablu daa mel nag ñoom ñoo sabablu faatu gi man dooguma la mais man dee ci gaal moo ma gënal man maanaam ma dee ak gàcce dee ci pauvreté non li du gàcce déedéet non am nañ foo xam boo fa àggee maanaam xam nga jeunesse bi sëñ bi jeunesse bi xam nga leen sonal xam nga moo sonal jeunesse bi loolu ñun li ñu jàppee gàcce moo dul gàcce xam nga lan mooy gàcce xam lan mooy gàcce xëy di sàcc ñu fekk la si dorog wala ñu fekk la ngay def si nag si noonu loolu mooy gàcce yi doomu aadama mais dee ci daal moo gën nga ñu rey la ci maanaam nga dee ci agresseur wala nga dee ci leneen non mais déedéet xam nga xëy xam nga yow xamoo kañ ngay am xam nga yow da nga collecter sa bopp nee nga xëy nga dem dagg bi dem dafa une semaine gis fa lan fay dund ñooy lal di jaay nga daggaat ba ñekkuwaat jox na leen leçon bu am solo conseil bi may jox képp koo xam ne yaa ngi fii jàppoo ci dara bu mënee dem demal boo jàppul ci dara non yow fi na ni yow boo jàppul ci dara boo mënee dem demal yow kii nga lépp quoi man li ma bëgg mooy résumé na lépp daal waaw yow man li ma bëgg mooy nit daal fekkee da ngay ut xamal ne da ngay ut mais daal bul tayre sa life si yow yi nga xam ne man gëmma loolu conséquence yi nag man benn sens parce que boo nekkee benn doom bu góor sa yaay rek la am yaa ngi dégg nga jóg ngir taral ko nga yegg yàlla dogal sa bakkan nga yemale ko si géej gi mais sa yaay fan lay jooyatee la non mais yow bi ngay dem yow leer na la yow non xam nga kaay dee bi doo ko def non kenn du wax kaay dee nga ñëw moom gëmma loolu maanaam yow risque la nag àdduna lépp risque la de voilà donc waaw àdduna lépp risque ñi ngi ñëwaat moom xam naa moom dafa metti moom sama waa ji ñoo yem Abdoulaat li ma posé sànq sama waa ji moom laa lay posé muy Massamba Kazu Rajab muy maanaam fan la jëmee askan bi ba ñu daalee wax naan mën nañoo tabax réew mi ak ay ndaw te ndaw ñoo ngi dem di dugg ci géej gi. très bien. ak muy lu am solo mu mën ko jural lu bari. comme li ci njëkk rek wax nga ko muy li ma wax rek mooy Afrique mooy perte. comme Afrique mooy dem ñun ñooy ñi pauvre. wax naa ko sax immigration clandestine mooy lan ñi nga xam si ne dañuy jógee fi nu nekk jàpp ne mënuñu fa am lu leen satisfaire dem wuti ko Europe donc Europe mooy s'enrichir wu mooy bénéfice wu waaye Afrique mooy perte. naka lay perte mi ngi perte ci jeunesse am wax nga ko sànq. ñi dugg ci gaal gi lépp par exemple ñu ci am 30 ans fa lay yem. donc
jeunesse dañuy perte jeunesse mooy lan ñoo ñi war a taxawu suñu réew ëllëg jeunesse mooy ñan mooy tey parent bi war a taxawu doomam wala ki war a am soxna waa kooku bu ñàkkee bakkanam nag. doy na waar de vraiment dëgg très bien jeunesse bi ci nekk tam mooy kenn wax na ko sànq. tey am na bu njëkk sax dana wax ñi am si ñu conscient ñi am conscient tranquille un peu ñi am si dañuy xalaat. wala di mën a maîtriser wu wala di am ak dal tuut mooy xam dina dañu jàng ñooñu daawuñu leen ci gis. ay 2005 bi mu gënee bi ko gars yi gënee jël boobu gisuñu ci woon ay intellectuels mais j'en ai sûr et certain tey jii boo xooloon ñi nga xam si ne dem mbëkk dem ay intellectuels bari na ci lu ko waral wax na ko sànq dañoo amul liggéey dem nañ ba bon jaaxle amutuñ xalaatu sax wala gëm-gëmu toog fii la waral ñu dem donc loolu la lay jur loolu ñu naan fuite de cerveau. Très bien ay borom xam-xam donc ay jeunes yu am xam-xam ñooy dem. pourquoi pas très bien voilà pourquoi pas ñu ne donc amuñu doon ay ministres ñoo xam ne war nañ doon ay ministres ana ñu xamuñu gaañu nan xamuñu egg nan xamuñu bu ñu eggee tamit fa lañ des mënoonoo bañ a am yi këyit parce que boo demee yaa ngi dem ci yoon boo xam si ne légalo da nga sàcc dem boo demee am na ñu bëri ñoo xam si ne mënuñu ñibbi si ña nga ca mbedd ma amuñu fu ñu jëm. voilà donc loolu mu nekk loo xam si ne lu doy war. ñi ni tuddee tey ay clochard di wër ci mbedd yi rek. très bien lu leen mujjee jàppat leen pamte leen indi leen wala dóor leen wala je ne sais pas wala sax am na fu ñu koy waxee Libye ak Maroc naar yi ñëpp xam nañ leen. mais dundee gàcce gi foofu. dundee gàcce gi foofu dafa may gënal. maanaam mu dundee ko fii ci biiram. maanaam exemple tey. maanaam ñu toroxal la fu la kenn xamewul. man moo ma gënal. ñu may toroxal sama biir réew. ndaw ñaa ngi nii nag. ci métit bi rek la ñuy wax ci métit c'est-à-dire foofu yëpp wax dëgg très bien ci métit boobu la ñuy wax rek maanaam li mu ñuy jural ñun xam nga bëggoo dem macha allah boo mënoon da ngay dugg ci avion yi dem wala boo yaakaaroon sax da ngay dem mbëkk ba àgg am liggéey mais am dañuy mbëkk ba àgg duñu am liggéey pourtant am ñoom dañuy jaar ci légal sax duñu am liggéey comme exemple moom oculaire. oui vraiment. très bien amuñu fu mu dëkk. da ngay débuter benn affaire fii jàpp si dara rek dafa métti waxuma la jàppoo si dara. maanaam nga tàmbali taxawal dara pour mu dem. di nga doon maanaam sans jàmbaar sax yàlla moo lay dimbali. d'accord mais gis nga buñ la téyewul sa ginnaaw taxawul. yàlla xam ne doo dem. merci say tànk la ñuy góor léegi nga. jërëjëf Ousmane jërëjëf Abdoulaye ñu ngi may signaler ni 3 minutes 5 minutes moom moo ma dese 4 minutes 3 minutes voilà sama réalisateur Arona Cissé Moustapha dama bëggoon ñu ñëw ci solution yi rapidement rek naka lañ war a mën a def ba ndaw ñi toog nag xam naa loolu benn tour de table bu gàtt lay doon. solution bi kay man loolu jaar nañ ci sànq. waaw solution bi mooy ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. ñoo war na am solution te wutuñu solution. d'accord ndaw yi dee intellectuel yi dee ci biir géej gi ñooñu est-ce que bu fekkante ne nga ni fekk na seen lijaaso yooyu ñu yor seen diplôme yooyu ñu yor ñi ngi jàpp ci dara di am yaakaar est-ce que dinañ dem. kon daal suñu état yi échec. ñoom ñoo échec. merci beaucoup Moustapha Massamba borom Kazu Rajab ñu ngi ci suñ 2e minute moo ñu dese ñu ngi ñëw ci solution yi lan nga jàpp ne bu ñu ko defee tey ndaw ñu war nañu mën toog parce que it ñun wax dëgg yàlla soxla nañu suñuy ndaw toog suñu réew. waaw bi si jiitu mooy ki ñu encadré ñun ñëpp rek muy jiitu ñu muy président de la république. état mu xoolaat politique am bu baax a baax si jeunesse bi. parce que tamit yor nay xale yi nga xam ne tamit gëm ñu lu dul liggéey. gëm ñu tamit daan seen doole bëgg nañ liggéey pour soutenir seen famille. ñu gestu leen bu baax a baax jàppale leen. parce que tamit may dégg ñu naan maanaam bu kaw neexoon golo du wàcc suuf. waaw te woon bëgg naa tamit maanaam suuf gi ñu defar ko ba mu baax ba kenn du bëgg a yëg si kaw. loolu tamit maa ngi koy ñaan état bi ñu gën a jàppale xale yu baax a baax. parce que tamit képp kuy génn rek dimbale sa famille nga bëgg soutenir sa famille nga bëgg. nañ ñu gën a jàppale bu baax a baax. di ñaax xale yi tamit ñu gën a tamit bàyyi xel tamit maanaam wuti da ngay wuti mais la ngay fekk xamoo ko. d'accord kon ñoom tamit ñu si doxee xel bu baax a baax. merci beaucoup Massamba borom Kazu Rajab naa jox sama waa ji moom nag xam naa moom tey moom jeunesse bi la jàppale lool mais ñu ngi ci solution yi ndax nag il faut que ñu xool yan terrain d'entente la ñuy trouver ngir xale yi mën a toog ci réew mi Ousmane Niang. maanaam suñu gouvernement bi nañ ñu jàppale. suñu état yi daal. waaw nañ ñu jàppale yàlla xam na ne xale yi am jom yi mu am. moom sax xamu ko. nañu bàyyi seen yi ñu fi nekkee tey ñoom ñu ànd suba ñu tàqalikoo ñu xasan nañ bàyyi seen yooyu ñu fi nekkee. dëgg de. tey nekk ci ñun. dafa jot ñoom ñu nekk ci ñun. yow am ngay jeunesse bu am jom. pourquoi pas man sax mënu ma imaginer yenn politiciens yi toogagul ci réew mi sax tañ ne ñoom yor nañ xaalis. ñoom dañoo war a créer dara nit ñi gis ko.
maanaam jeunesse bi yow comme ñiy woote ne dañu soxla réew mi ñoom tamit nañ jéem a def dara jël lu mat 1,000 personnes ñu liggéey loo leen ñu gis ko ñu créé seen d'accord mais yow yaa ngi bëgg a yor réew mi ba pare yow defalagoo ñu dara ba pare man boog ñëpp a yem ci man d'accord xaw ma yaakaar ci kenn très bien kon kii moom désespoir total moom moo fi am Abdoulaye ñi ngi woon ci solution yi naka la ñuy def ba suñuy ndaw toog ci suñu réew ndax wax dëgg yàlla ñiy wax ñëpp état bi lañ ko jiiñ est-ce que yow foofu ngay gisee très bien danaa ko wax état am na ci part de responsabilité bu mag ndax mën naa ne moo njaboote ñëpp donc war na mën a def wut ay solution bi mooy lan fexe ba encourager entourer tamit xale yi def tamit ay topp leen maanaam def benn suivi ci lan créer ay entreprise jàppale leen wax na ko sànq homme politique yi am nañ xaalis nañu jàppale ndaw yi kenn ku ne jàpp naa ne maire bu ne boo jàppalee sa commune mu baax ministre bi nga fal boo jëlee as comp jàppale sa jeunesse voilà bu ko ñëpp defee ñu commencé ci suuf daal jëm ci kaw très bien mu commencé ci suuf jëm ci kaw maanaam état bi am fu mu taxawee parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité absolument di wax ak seen xale yi li nu xamee woon wala lin fi nu sosoo woon wala lanu suñu maam yi doon dund ñu fas yéene ci delloo parce que waxtaan amul des fois temps bi mayeetu ko mais tamit faw rek ñuy communiquer ak parents yi di communiquer ak xale yi di leen delloo ci seen démb jom ja fulla ja ak fayda ja jàpp naa ni nit ki su amee jom am fulla am fayda am na yoon du ci dugg jom nag mën na la dugal ci lenn mais mën na la tax tamit doo dugg ci lenn très bien bi ci des mooy tamit jeunesse bi ma lay ñaax rek ñoom tamit ñu gën a gëm seen bopp que ce soit da nga doon jàng nekk université bu baax pourquoi gëmal sa bopp du ne rek par exemple affaire bi bon ci bureau yi lay sottee nanu dellu ci tool yi pourquoi pas créer des petites entreprises man li may ñaan ñu gën a gëm seen bopp voilà muy man muy sama morom ka am naan foofu la ñuy merci beaucoup macha allah mu doon émission bu neex émission boo xamante ni actualité la bu ñu ko toppoon fii waa fajar du jeex vraiment ñuy sant waa Sousa boutique nga xam ne ñoom ñooy sunu sponsor leader nekk fii kon ne Serigne Cheikh mu Serigne Salih suñuy numéro téléphone mi ngi noonu ci suuf écran bi di sant bu baax nag samay invité nga xamante ni def nañu waxtaan bu am solo muy Serigne Massamba Sarr borom Kazu Rajab ak Cheikh Abdoul Ahad Dione waaye kazalika Cheikh Moustapha Diouf ak Serigne Ousmane ñaa nga xam ne moom tey gars yi daal moom tabaarkàlla émission bi neex na am na solo di sant baax tamit suñu réalisateur ak suñu caméraman muy Arona Cissé ki nekkoon ci présentation bi mooy seen xarit seen doomu ndey Oustaz Juma Ndiaye di leen jox dox daje dans les jours. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme